ngi yalwaan nag ci képp koo xam ne am nga kaset bi nga jotli ko defee ne aajo woon na ko. bu bàyyi ko foofee ca Kaaba ga nag jëm ci Safa sopp nañu wax ci làmmiñam abda'u bima bada allahu bi inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa aw dëgg la marwa aw dëgg la te jëf yi ñooy yéeg. bu dee góor bu àggee ca Safa sunna la mu yéeg ca kaw jàkkaarloog Kaaba gi yéeg sunna la. ñaan nga itam ca ba nekkee ca foofu ci kaw Safa sunna la. bu demee ca Marwa it noonu. jigéen nag ku yéeg yombee te amul buuxante day yéeg waaye bu ko yombut mbaa mu am buuxante moom jigéen ba mu yéeg. dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon lay doon waaye nag dem ba aw yoon la dellu si ba aw yoon la. tey bàyyi koo ci Safa dem ba ca Marwa muy aw yoon ñu bàyyi koo ci Marwa ñu waat ci Safa muy yaari yoon di ko def di wàññi ba muy juróom-ñaari yoon. diggante Safa ak Marwa am na fu ñuy tuddee diggante ñaari poto yu nëtëx ya. bu fa góor tolloo liy sunna mooy mu gaaw bu baax a baax ba wees diggante boobu door a dellu di doxe na mu doon doxe. ci yoon wi ni nag bu dee jigéen moom loolu du sunna ci moom mën naa dox rek na mu mën a doxe. dox Safa ak Marwa nag laab wóoru ca waaye sopp nañ ca mu amee ak laab moo ci gën. sàng awra itam li tax mënta ñàkk mooy ña muy taseel te waruñoo gis awraam war naa sàng awraam ba duñu ko gis. bul fàtte ne ba ngay wër Kaaba ak bii ngay dox Safa ak Marwa yaa ngi toll ci fu ñu nangoo ñaan kon na nga farlu ci ñaan bu baax a baax. ñaanal sa bopp ñaanal bokk jullit yi beral ñaan képp koo bëgg beral ñaan. soo mënee ñaan yi ñëw ci alquran mbaa ci hadis nga xam ne mën nga ko wax sa làmmiñ te it xam nga la muy firi muy la muy tekki loolu la ñuy gën a sopp. waaye nag bul fàtte itam di bari la ñaan yàlla ci say làmmiñ la nga bëgg ndax làmmiñ bi nga nàmp ci nga gën a mën a